andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp budget dafa musa di yokku ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu mayu ko benn yoon. Moussa Fall xëy na ne dafa jot ay information yu ko wax ni man Amar Sarr damay sàcc ay renseignements gendarmerie di ko jébbal Ousmane Sonko ak waa Pastef. moom yónni na waa section de recherche ci man ngir ñu enquête ba xam ndax loolu lu am la. ñooñu it bi ñu ma dégloo laaj nañu samay téléphone ma jébbal leen ko ñoom ñu continuer seen enquête ba lu tolloog fukki fan wala li ko ëpp ñu jébbal ko kayit gi ñuy wax procès verbal d'enquête maanaam enquête bi ñu dëxëñ ko ci kayit yónnee ko ne ko Amar Sarr mii nga ñu yónni ci moom déglu nañ ko saytu nañu ay téléphone am waaye nangu na ni xam na kii di diw Sonko te muy doom baay ci Ousmane Sonko waaye xamul benn yoon Ousmane Sonko ci enquête bi it feeñul benn yoon fu mu xamee Ousmane Sonko wala fu mu seqee ak moom daray politique. Amar Sarr mi gisuñu ci moom dara loo xamante ne ndiroo na ak yëngu-yëngu politique wala bokk lu jëm ci jël ay renseignements gendarmerie di ko jébbal Ousmane Sonko wala beneen nit. waaye Amar Sarr nee na donte xamul Ousmane Sonko biñ ko laajee lan mooy sa gis-gis ci lii di xaw ci réew mi tontu nañu ne moom àndul benn yoon ci lii ñuy doxale jëmale ko ci Ousmane Sonko ak ki ñoñom. Amar Sarr nee na mi ngi ñaawlu yooyu xew-xew ndaxte moom génn na fi réew mi lu dul benn yoon te la mu gis bitim réew ci ay crise nee na yéenewu ko Sénégal. Amar Sarr àndul ci ni ñuy doxale ci Ousmane Sonko ak ki ñoñam. loolu moo nekk ci procès verbal bi ñu jébbal ko Moussa Fall. kon booy topp nit ba nga am lu toll ni procès verbal boo xamante ne section de recherche bu gendarmerie Colobane moom moo ko enquête ndax doo bàyyi nit ki bu fekkee yoon moo la tax a jóg. waaye li ngeen xamul te muy lu xew te mooy li tax man ma gedd gendarmerie mooy Moussa Fall ci boppam tëj na ma jour bi ñu ma dégloo boobu enquête bi sax demagul fenn maanaam enquête bi pare ay 10 jours après Moussa Fall tëj na ma le premier jour bi ñu ma dégloo muy le 7 juin 2023 di mercredi. bët set ni jeudi Moussa Fall teg na ci affecté na ma moom ci boppam signé sama mutation yóbbu ma Kédougou ci koo xamante ne jiñ nga ko lu diise noonu nga xam ne bu doon man maa ko def dañ ma waroon a summi jaarale ma ci conseil d'enquête dàq ma ba pare jébbal ma prison civile normalement parce que nag faute bu luur la lool. waaye li tax ma ne Moussa Fall si ay tappaleem la nekk mooy amul benn yoon waloor man gëwuma benn yoon fu ko nit joxe ay information moo ma bëggoon jëlee fi ma nekkoon ci loo xamante nag la fa xew mi ngi fa te maa ngi ñaan yàlla ñu yegg ci wax ko ndax nag li mu def ni yëpp loolu moo ko tax a jóg. li ma merloo nag ba man ma gedd gendarmerie mooy dafa laal sama dignité. Moussa Fall dafa laal sama honneur teg ko ci jaay doole ak maatay falu buur rek foog na yaa moom nit ñi di def lu la neex di tëlli Moussa Fall tëj na ma ci kaso sama waajur génn àdduna ñoom ñaar ñëpp ci loo xamante ne taqewuma ci laalewuma ci te delluwu ci benn yoon li ma warloo woon ak sama waajur Moussa Fall xañ na ma ko lii gendarmerie warloo woon ak sama waajur Moussa Fall teg na ci tànkam ma leen laaj ndax mën nañoo def nit lu toll noonu mu continuer di sol tenue di xaari grade wala di xaar salaire wala di xaar ay privilège déedéet man bokkuma ci xeetu nit ñoon yéen ñi Moussa Fall di yónni nag ngeen di ay taskatu xibaar ngeen di bind lu leen neex ci man te xamu leen ma man maa ngi nii di wax ak yéen
jotewuma ak yéen jotewuma ak gendarmerie jotewuma ak état Sénégal Moussa Fall laa joteel te maa ngi dox ay tànk yu ma ko jëflante ak moom ndax nag chaque jour saa yu ma xëyee maa ngi koy yónnee ay message mu ne pat tagu ci baat yooyu ci yàbbu yu lii yëpp man ak moom la yéen a ngi gis général Moussa Fall ba si post bi ma def sama page Facebook mu waral mu jaare foofu di yónni ay journalistes ñu yàq sama der moom moo leen ko njëkk a jot kon nag na si ñëpp génn yoonu kenn nekku ci man ak Moussa Fall la def naa si réew mi jaar naa si réew mi foo xamante ni bu ma neexoon wala bu ma toppoon sama xol wala ma def ko Moussa Fall jubadi dinaa fi def musiba wala ma wax fi musiba waaye Moussa Fall laa joteel jotewuma ak keneen ku ci bëgg a dugg nag defal comme man à visage découvert nga wane sa bopp ñu dem ci